jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina ñuy suivre Grand Théâtre TV nuyu nañ leen ziar leen comme ni ñu ko defee chaque jour rek di leen toppal njabootu làmb ak ñu bokk ci làmb moo waral dañu ñëw fi nga xam ne mooy Pikine seet si koo xamante ni bii mi ngi def lu am solo ci biir làmb di promoteur di ci wane boppam bi mu ñëwee ci làmb yàggul mais marqué na ci empreinte am muy idaali ñi ngi njiitalu ñi ngi production ñu fas yéene waxtaan ak moom fan la toll ci projet yi fu mu toll ci làmb ji fu mu toll ci ay journée am lépp ci Grand Théâtre lay xewee kon dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre Grand Théâtre su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi daal ziar naa la. Birahim maa ngi lay siyaare di nuyu sa caméraman di wax ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant sunu ñaari waajur di ñaanal Baye Jili Mbacke mu yàgg fi te wér di ko ñaanal Cheikh Ndigal Sène di ko ñaanal Sëñ Abdou Karim Mbacke ñooñu dañ may ñaanal di wax suñ borom bàyyi fi sama ñaari waajur ba li ma yéene sama diggante ñoom maagale ko quoi. boo ñu bëggee xamal kan mooy idéal yi ku muy doon. waaw idéal yi benn ndongo la rek boo xam ne mi ngi jógee Bawol dëkk bu ñu naan Lambaay yàlla suñu borom dogal ma nekk fi di bay sama waar ba virusu lamb dugg moom ma ñëw nekk amateur après nekk promoteur quoi. daal kañ la dem ba xam ne man mi war naa mën a nekk promoteur. waaw bi ma nekkee jeune amateur yor jeune amateur 2 ans yàlla suñu borom dogal may nuyuwaale sama benn xarit ku ñu naan Abdoulaye Ndiaye ñu waxtaan man ak moom ak Baba Diaw yàlla dogal ñu ànd di liggéey ci la dugg après nekk promoteur quoi. daal sa premier entrée ci biir lamb kan la woon ak fan la woon ak. sama première ante woon mi ngi nekkoon Aada Boy Bawol ak Albarka Kayre sama première journée waaw mu metti lool ñu tëgg perte ci xaalis bu bare waaye sunu gëm-gëm ak sunu njàmbaar ak sunu xam leen bëgg rek moo nu may tey ñuy bay daal topp ci ginnaaw sunu mag yi rek gars yi ñoom Fallou Ndiaye ak ñoom Sam xam nga gars yi waaw. sa première sortie nga ñëw tëgg perte du yow kese yaa ma ko ci promoteur loolu lan la ñàkk staff la wala ñàkk maîtriser affaire yi 100% la wala noo ko jàng. waaw day looy door moom. il faut maame ko moom nga am ci loo xam ne maame ko lu lay bett lay doon mën nga ci am loo xam ne maame ko da nga ci am réussite mu bett la waaye boo ci amee kii itam da lay bett lool quoi moo demee noonu ci àdduna booy doog a door rek noonu lay déroulé quoi moo tax bu ñu pertee rek du ñu jaaxal. perte ko sant yàlla nga amaat gëm-gëm sa deuxième journée kañ la. waaw sama deuxième journée ma andi Kool ak kii ak Ousmane Gandigal Kool bu sax Ousmane Gandigal laa ko andi. liggéey ci liggéey boo xam ne la taxoon ma ñàkk ci première journée ba dama ko def yàlla daf ma ci dimbali ma def ci njàngat ci laa dem nag Kool ak Ousmane Gandigal ma liggéey ci liggéey boo xam ne daal moo ma may tey ba suñu borom dimbali ma làmb yaakaar naa li ma tëgg làmb yëpp daal mosuma perte ci làmb après bu combat boobu waaw. dañuy gis bi nga ñëwee ci làmb taxu koo yàgg mais kenn mënut a wax làmb léegi te doo ci boole idaal yi loolu lan la. waaw loolu sant yàlla rek ak ñaan ak waajur ndax sama ñaar waajur yu góor ak sama waajur yu jigéen seen ñaan am na njariñ loolu ci man daal loolu laay gis ni maame ko moo ma andi fii ma nekk tey. ñu gis fan yi nga taxawal benn tournoi bu am solo tournoi bi fan la idée bi jógee avant tout. waaw idée bi avant tout may nuyuwaale ñi nga xam ne ñoo staff ñi nga production bi yëpp ñoom El Hadj Serigne Faye xam nga ñoom Omar Saliou Moudante sans frontière grand Paul Maurice ñoom Kaana gars yi yëpp dañ may jàppale di ma dooleel xam nga ñu nekk benn groupe boo xam ne da ci waxtaane ay ñoom Père Jaxate bari na gars yi fa nekk waaw ñoom Paate Péris yi gars yëpp kenn ku ci nekk di jàpp ci côté ba nga nekk rek. waaw di jàppee ne lépp daal seen yëf la moom moo tax ñu am idée bu toll ni tax mën a taxawal tournoi boobu daal. mais tournoi bi nan nga ko waxtaanee ba jàpp ni kat war naa mën a xool booy yi maanaam noo def ba sélectionné booy yooyu noonu ñu ko dugal ci biir tournoi. waaw dama leen a xool nag xam nga damay amateur boo xam ne ñoom topp naa leen ñoom ñëpp te xalaat naa ne ñoom duñ bañanti seen biir ndax ku ci nekk tey combat boobu yaakaar naa su ma juumalee doon dox sa morom ma gis ne doonaa dégg ñu ne promoteur bi doon dox combat diw ak diw ma déggaat ñu ne yankaaw ñi ngi doon dox combat ak diw kon su boobaa boo leen boolee ñoom ñu ñëpp kenn ku ci ne nga proposé ko ne ko diw laa lay boole rek dañuy sawar pour gala boobu loolu nag moo waral ñoom idée boobu suñ borom jàppale nu ci nag ci mbaaxam ak kàttanam bañ taxawal ko mais du jàmbaar moo tax suñu borom moo na ci dimbali rek muy suñu wërsëg mu jox na ko. gis naa ci Albarka Kayre war na ci bëri ki nga xam ne mooy Kaw Gourdin Thiatou Daouda Fall war na ci bëri ki nga xam ne mooy Yankaw Junior ak kan. waaw ñooñu ñoo war a bëree ci tournoi bi ñoom ñeent la mais grand combat bi mbaytin daf daan la. Koña 2 ak Ronaldinho Albarka Kayre war naa daje ak Kaw Gourdin Thiatou Daouda Fall war faa daje ak Yankaw Senior réparé war na faa daje ak Teq Jël waaw jeex jàmm war na faa daje ak Ama bu Yoff Bébé Elton ak ñaq 2 war nañ faa daje Malam ñaani numéro 2 ak Guèye 2 war nañ faa daje Hercule ak Dofu Dias war nañ faa daje Wasintoor war na faa daje ak Bébé Sago waaw combat yooyu war nañ faa daje ñoom. booy laa bëgg a xam. booy nga dajale yëpp dafa doy waar. waaw xam nga lamb moom dañuy jàng rek comme ñu ngi ci ginnaaw gars yi di ramper rek waaw bëgg nañu def daal li gars yi def wala ñu def lu ko raw loolu rek lañu bëgg daal. mais léegi taxawal ko métti na wala méttiwul. non méttiwul lamb moom na ngay wax loo xam ne loo man rek ba bu ñu la woowee laaj la xaalis bi nga joxe loolu moo nu boole ak xale yi yàlla dogal na bi nga xamee ne waxtaan nañoo ak ñoom yaakaar naa combat yëpp boo ko xoolee ci ñaari fan laa ko taxawal
bi ma waxtaanee cas bi ñu ne ma ñun fayal nañu nangam mais boo nu fayee nangam ñu bëreel la ci laa leen woo daal di ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñëw ma woo sa ménagère jox ko avance waaw. combat yooyu dafa am ay journée wala lépp ci journée benn journée spéciale la. déedéet maami nga ñoom ñëpp benn ci le 26 bii ñu jëm nii incha allah le 26 bii ñu jëm nii ci waaw le 26 mai mooy première journée bi mais ñoom ñëpp ci la ñuy bëre waaw war nañoo demaat nag beneen journée boo xam ne dañu fay wut beneen grand combat toftal ko noonu lañu koy def ba final ba incha allah. léegi parrain yi nga xam moom nga tuddee bisu tamit naka la fas yéene demee ak ñoom. waaw ñu ji nuyu madame le ministre rek ministre de commerce nga xamee ne maami nga moom wax dëgg yàlla da ci jàpp bu baax ñu ko kontaan di wax ne def na assess bu rafet ndax bu ko neexoon amaana mu dem lee seeti leneen mais yi daal ñi nga bu ñëwee mu jël parrain ne grand combat jox ko mi ngi ñuy jàppale daal te ñu ngi ci gis suñu bopp waaw deuxième combat bi muy Koña 2 ak Ronaldinho ñi ngi ko jox suñu grand bu nekk fii ñu naan kon Jigo waaw moom day def social Pikine Nord da nekk nit ku baax nit ku ñàkk ñaan di jàppale képp ku nekk Pikine rek soo demee ci moom boo ko waxee sa soxla mu jàpp ci loolu la fi nekkee di defar ay kër yoo xam ne yu mucc ayib di defar ay kër yoo xam ne maam di defar kër di ko may nit di maye terrain loolu maami ka bokk na ci li nga xamee ne Macky Sall day soxla ñooñu maami ndaw ñu nekk fii daal jooyuñu dara ndax Jigo daal waaw beneen bi ci topp benn bi maa ngi ko tuddee Ibra Sey yi nga xamee ne mi ngi dëkk Bawol dëkk bu ñu naan Lambaay moom itam dafa bay waaram nekk jiite SONES bi nekk foofu yëpp xale Bawol yi nga xam ne dañoo nekk université di jàng ñoom ñëpp moo leen jiite waaw ba pare nekk ministre de la santé foofu lay liggéeyee quoi. balaa may tëj ci wàllum tournoi bi nga tëgg xale yu mel ni bool leen ci benn takkusaan ban message ngay def ci njabootu làmb ak ñi nga xam te ne ñoo ci war a taxaw war cee jàpp. waaw li ñuy wax daal mooy état bi na jàppale làmb dafa soxla ay jàppale nan nu jàppale dooleel nu liñ bëgg ñoo ndaw ñi mën nañoo ànd liggéey ak ñoom te ñun li ci kàttan nag yàlla bu ñu suñu borom mayee kàttan mayenu doole dinañ dem ba maame nga bépp xale bu ñu fa gis ne maame nga làmb dafa war a yéeg dem ci kaw ci ñun lay jaar incha allah ndax loolu lañu gis quoi ñun waaw. mais daal nu mu gisee làmb moment bi muy doxee nii. waaw làmb am na ci lu ma ci gis lu ma ci neexut daal benn côté bi ci diggante CNG bi la maame ni ñuy doxee ci wàllu dat neexunu waaw dat bi dañu war a réglementé dat yi ni ñu ko daan joxee bi fi Alioune Sarr nekkee ñu joxe noonu dat yi mais du ñu taxaw benn promoteur taxaw fële ne maa jël dat sàngam loolu bokkul ci li nga xamee ne luy taaral làmb la dañ daan def ne maami sëñ Modou Niang moo gën a bari ay journée moo daan jël première ki ci topp ci daaw bi ñu defee sëñ Modou Niang moo tëgg moo ëppale journée moo dugg jël Fallou Ndiaye topp ci Assane Ndiaye topp ci Dieye topp ci man ma topp ci kon bu ñu joxewaat ay dat itam ba nga xamee ne ñi nga xamee ne yàlla dafa dogaloon seeni journée yàqu ñu jox leen ay dat il est temps ñu woo promoteurs yi nga xamee ne ñoom ñoo fi nekkoon daaw tëggoon seeni journée ñu woo leen jox leen ay dat ndax man mii tëgg naa 3 journée daaw maa ngi tëgg le 15 décembre diggante Bawol 2 ak Sall Bambey le 4 janvier ma tëgg Iba Mar Diop diggante Thieli ak Gago le 29 février ma tëgg Arène Nationale ñagat ak Caatu Waalo kon yooyu bu ko làmb bu ñu dee def nag maame di wut loo xam ne suñu neexoon ñu jël moyens yi am dem ci àll bi toog ak moom état dafa ñu war a dooleel jàppale no te itam maame ka lépp ñu teg ko ci aw yoon daal làmb daal dafa war a tegu ci aw yoon. kon su ma la déggee CNG dañu jékki-jékki rek woo promoteur diw ni ko kaa jël journée bi wala. non dama dégg xam nga tey boo xoolee tey jii bu am ne promoteur yoo xam ne ñu ngi fi taxaw di annoncé ay date te ñooñu warunoo mën a tëgg ñi ngi production nekk fi tëgg ba pare tëgguñ yooyu ñu annoncé est-ce que assuré na ne carrément que ñun ñoo ko moom. waaw même bu fekkee ne assuré wu ne moom ko dañuy annoncé daal pour li nga xamee ne mooy braseen mu xamee ne maame lamb waaw mu bàyyi xel ne lamb dafa am argument bu doon doxee ni mu doon doxee sëñ Modou Niang moo doon dugg di dëkk jël ku ci topp ci ku ci topp ci nan ko toppale noonu bu yi daal ñi ngi waree mujj nekk ca ginnaaw itam ñoo xam ne yi daal moo war a mujj quoi mais bu ñu xool ne yi daal yor na mooy rek tax na man Fallou Ndiaye maay jëkk a jël Fallou Ndiaye dat waaw loolu daal la moo ma naqari ci li nga xamee ne tellement que ak lamb ne mi doxee beneen bi ci topp mooy bëri nañuy wax ak seen i supporters di leen wax xam ne maame ko arène bi ñun ñoo ko moom arène bi nekkul Guinée nekkul Burkina Sénégal la nekk te kenn ku ci nekk bu mbër daanee fii Pikine ngay dëkk wala nga dëkk Guédiawaye wala nga dëkk ci banlieue bi kon nañ bàyyi xel ne maame ko di waxtaan ak seen supporters yi di leen wax ne lii ñuy def nii ñoom seen i mbër la ne yàqal ndax yaakaaruma ne nit ki di nga ànd ak moom yéene ko teranga par di ko yàqal war noo bàyyi xel loolu daal boo xoolee budget bu toll ni 32 milliards ñu yàgg ko jooy état bu na jaar na fi digg am maquette mais mujul sotti mu am ci ayu Macky Sall ñu gis dimanche ba la passé ni mu demee ci combat bu fa amul diggante Cheikh Super Diamono ak capitaine Dina idéal en personne nekk amateur nekk promoteur nu mu koy dundee waaw loolu moom dañ koy mettlu ñun ñëpp daal dañ koy mettlu ba fa mettlu yem ndax itam lu nu moom bokk ñun ñëpp bëgg nañ ñu koy rafetal mais Matar Ba tam wax dëgg yàlla soxla nañ làmb mu jàppale làmb bàyyi digg yi kon taxawul làmb non làmb wax dëgg yàlla ñun gisuñu suñu bopp ci làmb man yi daal ñi ngi mi nga xamee ne promoteur yi yëpp bu ñu waxee tey wax li nga xamee ne mooy réalité Matar Ba ku ci nekk ne am na promoteur boo xam ne bu fekkee ne maame daa yor sa kër man nga ne moom mi ngi jàppale làmb waaye Matar Ba soxla na làmb mu jàppale ko ñu koy tagg ci làmb ni moom ni sport bi ba léegi musuñoo am ministre bu mel ni moom waa Thier bu ñu defee benn affaire boo xam ne tey Youssou Ndour waa këram dañoo génn ci mbas mi di dénoncé benn affaire boo xam ne def leen naqari maame bi lan ba la lépp sotti Matar Ba ñu ne ci làmb la nekk mooy ministre làmb nekk ci ay jafe-jafe promoteurs yi jóge ko daanu ñu ne bind leen ay këyit kenn ku nekk bind dem yóbbu xam nga ñu jël ko sànni ko ci ay toile booba léegi di digg gaay tey suba maa ngi ci manqué
kon yaakaar naa lu Youssou Ndour war a réglé kii waru ko mën a réglé Matar Ba waaw nañu réglé lamb ji dox jëm ci kanam gone yi dañoo nekk fi ci suuf ñu woo leen war a génne yóbbu leen ci kaw fii bu ñu xool ne nii bi promoteur bu mag la koy am lu ñu koy jox bàyyi promoteur yi ndaw yi promoteur yëpp ñoo bokk lu ñuy jënd licence ñun daal li ñuy wax mooy nan wax loo xam ne maame ko tey ñun promoteur yëpp ñu danoncé li ñuy danoncé mooy jóge fii dem ci pare directement duñu xaar benn ministre boo xam ne moom la ñuy xaar pour naan fii la ñuy jaare wala nangam promoteur yi war noo def benn say def bind benn lettre boo xam ne dem yóbbu audience boo xam ne Macky Sall pour mu recevoir ñu wax ko jafe-jafe làmb ñun ñoo xam li ñu naqari ci làmb ak li ñu neex ndax làmb li ciy métti ñun ñoo ko yëg bu ñu yoree suñu déem ak suñu Dakar ñun ñoo koy tëgg bu ñu yor dara duñ dem ci kenn di ko leb kon li ñu naqari ñun ñoo ko war a wax mais waru noo dem ci am ministre di ko wax te ministre bi du faj suñu soxla waaw. mais est-ce que nekkul tamit ministre bi biñu demee ci wàllum dédommagé gars yi nga xam ne ñoo doon tëgg combat jox ñi bàyyi ñi nekk est-ce que nekkul idaal tamit loolu da cee xaw a gis boobu. loolu moo warul sax maame dédommagement boobu mu def noonu loolu waruloon dafa war a nag génne benn budget boo xam ne ñu ne lamb lii la génne budget jox ko lamb bu ci kenn di am 100 francs kenn ku nekk am ko muy écurie yeeg ménagères yeeg ñëpp ndax tey lamb mënu wax te waxoo promoteur lamb promoteur amul lamb dam mbër mën naa am te la promoteur amul kon kenn du tëgg kon promoteur yi dañ leen a war a gestu te itam buñ toogee ci télé yi ñuy wax li nga xam ne di wax te suñu borom tax mais di wax ngir di raayal ni xuru ginnaawam ngir mu lay doole wala mu lay jàppale loolu non am na kay am na promoteur yoo xam da ngay gis bu nekkee ci micro yi buñ nekkee ci télé yi dootoo dégg fenn di sant maa ngi sant diw te diw leer na ci yàlla ne engouement bi nga bokk yow yaa ngi bokk ci kuréel te defaluñu leen dara mais Matar Ba dafa war a gestu lamb jàppale lamb fi mu toll mooy ñun xale yi dañ fee nekk ñooy promoteur yi ndaw yi suñu loxo jut ci fan war a waxee mais nag am na ñoo xam ne dañoo jiite war a taxaw wax quoi dañoo soxla loolu kon yéen su ma leen déggee kuréel bi ngeen bokk ñi nangu na ñi nangu wuñ quoi ñi ànd na ñi ànduñu non ñëpp a ngi ànd mais ànd gi mooy dañoo war a taxaw di ñu dénoncer li ñu naqari ànd gi mooy comme yenn promoteur ñi ngi taxaw di wax lu baax ci kaw ki nga xam mooy ministre des sports ñi ne Matar Ba jàppalewul làmb tamit day mel day am diversion. waaw man daal wax dëgg yàlla man Matar Ba gisuma jàppaleem gum jàppale làmb kum neex nag man ngaa taxaw ne jàppale na la mais man jàppale gi mooy buñ tuddee làmb Macky Sall nga déplacé wu ñëw bu làmb amee dara nga déplacé wu ñëw man de làmb li may gis lépp man ñoo fi gis làmb ba làmb amee ba léegi Macky Sall ay kiyam Matar Ba rek la ñuy tuddee làmb wala Mame Boye Diao man de ñoom laay gis ci làmb ñoom ñaar ñooñu dong laay gis ci làmb kon làmb dafa toll ci jàppale làmb dox jëm ca kanam xale yi li nekk ci biti bëréew nu kenn xamul ni mu toll gis nga promoteur yi bu na tëgg kenn ku nekk 40 journée du te am bëri yoo xam ne duñu bëre waaw kon nan jàppale làmb ji jàppale promoteur yi ñu jàppale mais amul kumba am ndey ak kumba amul ndey nañ taxaw jàppale danoncé ñin war a jàppale ñu jàppale suñu leen mënta jàppale ñu génne ne jàppale nu benn promoteur bu ko defee promoteur bu ci nekk nam doon def mu ni def di tëgg mais nag xam nga ay digg yi da gaa dañ cee sonn quoi saafara bi lan la saafara bi daal mooy ñun nan dànkaloo ñun promoteur yëpp yaa ngi ma dégg li nu naqari ñu jooyul ko Macky Sall xam ne làmb dafa am tolluwaay boo xam ne foofu la toll pour defar làmb nag li ko mën a defar mooy ñun ñu bokk ndey bokk bàyyi ñun promoteur yëpp xeex li ne xeex nga xam ne kenn duñu ci jàppale ñooy ànd dem ba pale wax li ñu bëgg a wax ci làmb noo gisee retour Gaston Mbengue dafa mel fi mu toll làmb ji yëngal na ko de non Gaston li muy def nii mi ngi yàq làmb waay waaw mi ngi yàq làmb Gaston waaw defarul làmb de gars yi nam affiche yu mag jàpp woon ni ren du am mu ñëw indi ko defarul làmb xam nga la defarul làmb ñun bi nu namee Balla Gaye ak Lac de Guiers Balla Gaye ak Boy Niang bi ko gars yi bëggee dañ koo wax mu ne noo du fay nangam moom daa moo taxaw ne jàppet ne du ma fay lii kon bu ñu demaatee ba Boy Niang jël avance ab jàmbur yor ko tafatin pa di préparé mu demaat jaar ca ginnaaw après di jox Boy Niang avance loolu amul sens ñoom fa làmb ñore leen war na waxe ñoom bi ñu def tey li mu man ci li mu yokk da moom moo taxaw ci télé bi ne man du ma yokk nangam laay fay mbëri nangam ñu koy jékki-jékki maame am loo xam ne maame dañoo am loo gis luñ gis ne maame ka yow rek lañ ko defal ci promoteur yi kon li gën a rafet mooy maame ka tey waruñ ñoo jël lamb ji di ko séparé Balla Gaye ne bu ko nee xam ne droit jël fukki avance ak juróom mais li yoon comme Tapha Tine ak Boy Niang dañoo bëre te promoteur beneen promoteur engagé ko boo Gaston su doon bëgg lamb dox jëm ca kanam mooy day bàyyi ñoom ñaar ban tàqale ko ku ne jóg laa jox avance Balla Gaye nag su ko neexee comme Bombardier day bëre ak moom bu ko neexee moom xoolul bu ñàkkee ak bu pertee moom day business day liggéey su ko bëgg ko keneen da ko war dem boole jëg keneen mais Boy Niang moom en tant que moo Tapha Tine danoo war a xaar ba mu séparé woon ñu dox leen di adversaire non man moom wax dëgg yàlla li Gaston def la yàqal boo taxoon ci position wu Boy Niang na tëgg combat am kon Gaston su ko bëggee doo ko jox non du ma ko jox li askan wi soxla woon mooy Balla Gaye Boy Niang bi ñu ko bëggee avant benn combat di am kon bul nag ba lamb ji kenn ku nekk lekk sa avance nga dem di séparé mbëri kenn ku ne nga naan noo taxaw naa man Gaston moo taxaw ci télé bi ne man du ma fay mbër mooy de nangam ci retouram bi kon bu mu départ Balla Gaye taxaw ak Boy Niang mu dem giri bo kii nu mu tuddati Boy Niang ak Tapha Tine am combat nga xëy jékki-jékki ba caagi si dem séparé li ñoom ñaar ñëpp te lii nag mën naa andi coow lu mag wala ndax tey bu subaa promoteur bi tëgg nuyu mujj yàlla mën naa dogal mu man ko tëgg su ko mën a tëgg après ay séparation lay am rek kon nan rafetala giiw bi nu nekk di ko defar mais gars yi ñu ngi coow maa ngi dégg ñu rumala ñu ne ndax Tapha Tine Boy Niang c'est confirmé à 100% parce que boobu léegi dégguñu promoteur bu wax
non confirmé na jox na ñoom Tafatine ñoo taxaw ménagère am taxaw kenn ku ne jot naa avance ba ñu demee bay laaj dolet kenn ku ci nekk promoteur bi ñëw na jolli la waaw déggatuñu ñoom kenn ku ci ne sa ménagère génn wax promoteur bi mbëri kenn waxatut kon loola lu taxawan la te def nañ ci ñaari face à face kon loolu ba 3e face à face bu mujj bii ñu dem ba fële loolu nag su amee ñu ne ci préparation di defar lamb day yàq lamb mais defaruñu lamb waaw li ñuy defar lamb mooy nañ bàyyi ba booyi tas booy yi nga xam ne ñoom Balla Gaye mi bi ñu ko soxlaa moom booy ñang pour mu may ko chance mayu avant muy jël combat bi booba lañ ko soxla pour lamb bu fekkee ne luy dekkal lamb soxale ko foofu lañ soxla woon lamb mais nag ba nga xamee ne ñoom ñëpp kenn ku ci ne yaa ngi waaj a bàyyi ngay def business boo xam ne maam nga da ngay liggéey ñëw di lamb am na lamb yoo xam ne amateur yi kontaan nuñu ci daal man daal wax dëgg yàlla man yi daal ñu ngi combat bi moom nii Gaston réagiré man neexuma non am nga ci droit parce que ku ci nekk rek am nga li nga xam ne mooy sa droit ak sa principe tamit dañ la koy nangul mais noo gisee combat bi taxaw gi mu taxaw ndax am na danger ci ñaari mbëri ci kala gën a nekk danger ndax Boy Niang mi ngi nekk ci yoon jël avance te ki mu jël ñu ne moo dàq xeex ci réew mi muy Tafatine génn goosi nga jël koo xam te ñu ne moo dàq bëri ci àdduna bi muy Balla Gaye numéro 2 loo gisee loolu non man moom foofu li ma ciy wax rek mooy du bari ndax benn affaire bi ci am mooy Boy Niang soo calculé ne maam nga fi mu toll moom xale la def na waru garam bu ñu ko seetee ne ko dañ lay jox diw te promoteur bi itam jox ko accord am nangu koo bëre bàyyi mu dem bëre ji mooy wane ne ampleur bi lambam war a nam daal amatu ko lambam moom ampleur bi mu war a nam ak Tafatine du ko am waaw da koy suul ndax dañ naan li muy gën di bàyyi xel mooy lambam ak Balla Gaye lay gën a bàyyi xel comme lambam ak Tafatine ndax boo daanoo bëre buñ la daanee nga bëre kon loolu rek ku ci def njàngat war nga xalaat ne lamb loolu doxalul lamb mu leer na yow yaa ngi bëre ji boo daanee baax na buñ la daanee baax na ngay jàpp li gën am solo mooy Boy Niang daan Balla Gaye fi ndol nii moo ko gënal Tafatine daan ko moom bu sañoon tey Tafatine li ma leer ci yàlla laa wax de Boy Niang boo ko waxoon ne ko ñoom ñaar boo bëgg ku la ci daan mu ne ko na ma Tafatine daan ma daan Balla Gaye kon loolu war a ne lamb ji nekkul lamb ju neex danoo war a bàyyi ñoom ñaar ñu diyoo ba tas buñ séparé woo ñoom ñaar kenn ku ci nekk ñu xool ka nga xamee ne moom la lamb boole nga bëre ak moom waaw solo jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina ñuy suivre Grand Théâtre TV nuyuwaat nañ leen ziar leen lépp rek topp ci actualité lamb ak li nga xam ne mooy journal lamb yi ne suñu kanam moo waral tey ñëw fi nga xam ne mooy ci benn bureau boo xam te ne bii mooy idaali ñu ngi journée bi mu jëm di tournoi bi mu tëgg ki nga xam ne mooy parrain journée bi moom lañ fas yéene xool ci biir bureau bi naka la nekkee ak nu muy waaje bis bi ak ay xaritam ak ay doomu ndeyam ci Grand Théâtre lay xew kon Mame Diarra da nga may topp yow ak vie ñu xool ki nga xam ne mooy parrain idaal ñéegi bi ci journée bi mu jëma ñu xool lu muy wax ak lu muy yëkkati ci Grand Théâtre TV bismillah delloo ziar maa ngi leen nuyu yéen waa Grand Théâtre kontaan naa ci seet si bi merci beaucoup jërëjëf. boo dee présenté ñu lay suivre ak à travers Grand Théâtre naka lay dem. waaw bon man la Abdoulaye Djigo maa ngi géré c'est moi le PDG Wassa Jeune La Lour moo ngi Pikine Technopole mais fu mu soxee ko ak fu mu dëkk moo ngi nekk Pikine Nord sama base Pikine Nord la waaw. loolu lu muy signifié ak lu muy teg. waaw lu muy signifié mooy que ne Abdoulaye Djigo dafa nekk benn jeune entrepreneur bi nga xam ne vraiment day liggéey ci social surtout koñ bu mu dëkk loolu tax muy préciser tout le temps ne Pikine Nord. beneen bi mooy que ne làmb ji nga xam ne moom lañ ma tuddee te loolu gën a tax ngeen ñëw fii sama xarit dëkk Pikine Nord gis ne vraiment am na taxawaay bu ma nekk Pikine Nord mu ne ma vraiment man il faut mu tuddee la lii pour waa Pikine Nord xam ne yow mi kat yaa ngi fii di dox ci ñoom lu ñu bëgg loolu tax vraiment ba ngeen ma seetsee tey ma kontaan ci bàyyi suma liggéey pour mën a waxtaan ak yéen. ndax mën nañu xam sa relation ak Idaly ba tax mu sepp bi ñëpp jël la dippee la bis bu mel noonu. waaw sama relation ak moom vraiment yàgg na nekk na lu rafet parce que nit moom su demee bu tuddee la dara rek bëggul sa tur fay te bëgg na tout le temps fi nga dëkk ak ñi tax mu tuddee la ko ñu xam ne kii vraiment relation bu dëgër lañ seex. Idaly sama waay la mu ngi dëkk Pikine Nord bëgg Pikine Nord man aussi ma dëkk Pikine Nord bëgg Pikine Nord mu gis social bi may def Pikine Nord mu baax mu rafet moo tax mu ne social bi dama koy yaatal ba ñëpp xam ne carrément ne que am na benn jeune entrepreneur bu nekk fii Pikine Nord di développer pour jeunes yi donc il faut mu tuddee ko dara jeune bi xam ne kii mu ngi Pikine Nord. sa relation ak jeunes yi ndaw Pikine Nord yi lan la parce que ku ci nekk mi nga wax sa jikko ji ngay def ci Pikine lan la. waaw lan la mooy que ne man sama relation ak jeunes yi mooy ñi nga xamante ni vraiment am na ci lu ñu jàpp dama leen di encourager ñu gën a jàpp te bàyyi am na ñi nga xam ne jàppaguñ dara jàng nañ ba pare amaguñ métier dama leen di jàppal ne leen métier formation la. képp ku ci am sa programme wala sa projet soo ñëwee seet si ma dinaa fexe def tout pour ñu réaliser ko te pour ñu réaliser ko comme lu may wax des fois ci télé yi ak médias yi mooy que ne réalisation nekkul moyen d'accord ñu bëri ñoo naan moyen mais soo toogee waxtaan ak nit ki rek dana la mën a tegal solution bi soo ko amee rek mooy après mooy ñëw fekk solution bi pour nga mën a réaliser yow sa programme.
bés bi ñu ngi ciy bàyyi jëm noo koy préparé ak loo ci fas yéene def ci loolu. waaw bis bi moom vraiment ni mu koy préparé nekk na lu rëy ci man nekk na lu mag surtout que ne am naa staff bu am doole sa bu am solo bi nga xamante ni ñoom gis naa ne ñoom seen bopp ñoo ma gën a yenu bés bi parce que démb rek ñu ngi ci réunir ba 1h du matin ak weeru koor gi xam nga temps day am na aussi ñi nga xam ne mooy waa café ga seeti naa leen démb ak samay nit ñi nga xamante ni tout le temps ñoo ngi fii pour waxtaanee bés bi donc jàpp naa ne bés bi vraiment dana am réussite totale incha allah. su ma jubalee c'est la première fois de waaw c'est la première fois ñu tuddee ma ko parce que li ma doon def mooy man bëgguma woon dara muy siiw nit ñi di ma xam yàgg naa ko def depuis ma dëkkee Pikine Nord ça fait maintenant 5 ans laa fi dëkk ba mu fi dëkkee yaakaar naa fi ma dëkk soo fa demee laaj ci jigoo ñëpp danañ la yóbbu ba sama kër parce que li may def social moo tax loolu mais xale yi rek laa ko doon defal xale yi ak mag ñi ñoom ñëpp xam nañu jigoo ci social lay dox donc loo tax ñu tuddee ma làmb ji parce que Adali moo gis ne vraiment kii il faut nit ñi xam ko mu siiw looloo tax mu tuddee ma ko kon jàpp naa ne bis bi du hasard ndax ki ko tëgg xale la tëgg ay xale yow tamit ngay jàppale xale tamit sa lépp nga def ko ci xale yi jàpp naa ne non du hasard parce que moom loolu la xool ba nit ñëpp ñëw ne ko non maintenant bi jigo la méngool il faut nga jox ko jigo parce que jigo moo fi nekk pour xale yi social lay def donc drapeau bi moom lañ ko yéene te Idali vraiment nekk ñi nga xam dafa déggal jeune bi Pikine ñëpp xam nañ ko looloo tax moom it mu tuddee ma ko ma ni ma kontaan ci. nga jëm arène nationale te ku ne xam ne arène nationale yaatu na trop macha allah foofu seen tool. waaw arène nationale ñëpp xam nañ zone Pikine ñun dañuy sot parce que ku dégg Pikine war a xam ne Pikine moom moo aaye mbër yi ku ci mënti doon nga aaye sax war nga xam mbëru Pikine day feesal arène bi donc ñun ñu ko tuddee ci ñu dëkk Pikine am fi kër di fi yeewoo suñu njaboot nekk fi jàpp nañ ne vraiment suñu jógee danañ xam ne waa Pikine jóg nañ arène nationale day fees du yomb de waaw. léegi yow looy ñaax mbër yi nga xam te ñoo war a bëri sa drapeau. waaw mbër yi nga xam ne ñooy bëri sama drapeau maa ngi leen di ñaax ñu def ci fulla bañ ko yàggal bañ a jël seen temps ñu xam ne ni gars yi dañ leen xaar suba ñoom ñu nekk arène kii roi des arènes pour ñu nekk roi des arènes il faut ñu am fulla ci lu ñu def métier la de du caaxaan te donc buñ ko fooyee nañ xam ne vraiment actuellement kuñ tuddee drapeau bi bëggul caaxaan bëggul foo lu mu bëgg mooy nañ ko teg ci discipline nag bu mu am yàq bu mu am benn débordement ñëpp nañ respecté conditions yi nga xam ne moom lañ fa teg ndax réussite mun a am total incha allah. waaw Idali lu mu koy wax mooy maa ngi koy remercier vraiment ci li mu def man rëy na ci man fu mu toll nii maa ngi commencé am pression parce que nit su la defalee benn affaire rek dafa rëy moom lekkatul naanatul tout le temps mu ngi ci daw waaye ak weeru koor gi kontaan naa ci maa ngi leen di ñaanal ñëpp ñu ngi ci sonn yàlla may leen ñu am ci réussite totale incha allah waaw kontaan naa ci yéen merci beaucoup jërëjëf merci. fii ñu ñëw tey suñu kër la parce que PDG bi nga xamante ni moom moo ko jiite muy Ablaye Djigo dafa nekk une personne boo xamante ni c'est une personne de valeur ñun ñu dëkk ak moom nekk ak moom di liggéey ak moom ci domaine yu bëri donc si yàlla dogalee ñu jël bés tuddee ko defe naa ni waxuma la ñun rek mais Pikine yëpp lañ ko tuddee waxuma Pikine mais Sénégal yëpp parce que dañu nekk ci benn monde boo xam ne tey jeunes yi tey dañu gëm seen bopp te boo xoolee tey lu jëm ci wàllu liggéey nguuru Sénégal mën naa jàpp ne ñu ngi wax ci wàllu lu jëm ci wàllu auto emploi ñu ngi wax ci wàllu wutal ndaw ñi liggéey kon bu ñu gisee un jeune ba nga xamante ni tey mu ngi ci yoon boobu noonu dara soxalu ko lu dul jóg yor entreprise am àndante ko ak ñi muy àndanteel fexe liggéey pour daan dooleem pour lu jëmale réewam kanam duñ def lu dul apprécier ko à sa juste valeur donc vraiment tey fi ngeen ñëw muy Wassa Général Lourd dafa nekk benn société ba nga xamante ni vraiment c'est à encourager donc su ngeen ñëwee tey ya daal di tuddee ko drapeau aussi mu nekk loo xamante ni c'est une première mais ça ne sera pas une dernière incha allah parce que Ablaye mérité na plus qu'un drapeau donc je pense que lu ci kanam rawul bët te ñun ñi nga xamante ni ñooy ay xaritam di ay àndandoom incha allah dinañ ko accompagner ci lu bare incha allah donc drapeau bi suñu drapeau la ñun. ay xaritam avant tout. non waaj bi moom mooy waaj ko ci fulla waaj ko ci fayda waaj ko ci dal mais aussi préparer ko parce que xam nga bu fekkente ni nit dafa jël une journée mu déjale ko dafa war a am lu ko porter dafa war a am loo xamante ni dafay illustrer journée bi te tey le fait que ñu ñëw ci entreprise bu mel ni Wassa Général Lourd nga xam ne tey ñoom ñu ngi yëngatu ci construction ñu ngi yëngatu ci bâtiment ñu ngi yëngatu ci domaines yu bari donc jour boobu noonu aussi moom li nga xamante ni moom lay rek daf koy bëgg a wane parce que tey boo ku wax construction bâtiment toit xam ne nit ñi tey location sonal na leen
donc soo demee ba nga gis quelqu'un ba nga xamante ne tey il a mis à la disposition des populations des terrains yoo nga xamante ne tey par exemple man kuréel bi ma jiite muy ABS tey jii jox na samay jigéen lu toll ak téeméeri terrain waaw loolu mën naa ko wax ngeen dégg ko te loolu def ko lu dul jàppale jigéen ñi parce que bu njëkkoon dañuy wax coopérative d'habitat ñu jàpp ne coopérative d'habitat képp kuy liggéey ci état rek yaa ko war a am moom mu xool jigéen bi jaay gerte caaf jigéen bi nga xamante ne mu ngi jaay li gën a néew ci kiyam mu ne que li nga jaay soo ñëwee dénk ma ko ma jox la nga tabax dëkk en attendant ngay fay ndànk loolu nag yombul te ñun dara ñoruñu lu dul képp ku ñu gis jàpp ne yaa ngi dox ci li nga xamante ne dafay jëmale askan bi kanam rek vraiment pare nañ pour accompagner la donc ci initiative boobu la PDG nekk ñu koy sant deuxièmement di wax rek ne làmb ji sàjj na làmb ji sàjj na te gars yi takk nañ fasu naaru góor yi takk nañ leen waaw donc du yomb noo gisee initiative bi daal di jël bàyyi ñëpp taamu ci Djigo jox ko bis bu toll noonu waaw d'habitude Sénégal moom moo tëddee noonu parce que Sénégal lan donc moom mooy tax réew mi gën a mën a jëm kanam mooy ñi nga xamante ne dañoo amal njariñ askan wi ñu leen di feeñal loolu rek moo mën a jëmale réew kanam dëkk ba mënti dem ci monde bi ñi nga xam ne dañoo amal njariñ askan wi ñu jël leen di leen teg ci télévision yi di leen teg ci rajo yi pour fësal la ñuy def loolu mooy développement voilà donc loolu la daal di def parce que bari na fi secteur yu bëree bëri ñu ngi leen di wane partout ci télévision yi chaque jour ñu wane leen te pourtant Wassare Général du li muy def xaaj-xaajaan bi ñoo defuñu ko comprendre nga kon yi daal di kon bu defee lii c'est parce que mi ngi wan ñi nga xam te ñooy feeñalaate mu ngi leen di teg ci code mu ngi leen di redresser quoi